dañ koy woowee sakina. nañu xool ar-Rum saar 31 laaya 21. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. benn ci xam-xamu sëy mooy dafay indi sakina nekkul jékki-jékki rek jàmm am, waaye yàlla moo ko bind. kon bég leen, kontaan leen soo leen amee jafe-jafe yu dul jeex ci kër gi. jafe-jafe bi nu mu gënee rëy, sakina bu leen di yàlla jox di gën a rëy. léegi yenn anam ci lijjanti xulo yi ci kër gi mooy toog jàkkaarloo ak xibla, ubbi alxuraan jàng ko, jéem leen a xam laaya yiy wax ci sëy. tàmbali leen ak can bi, mahr bi, dot bi, an nisa laaya 9 ngeen àggale foofu. lu mel ni seen jëkkër bu dee day mer rek, kon jàng leen laaya 19. jëkkëri tamit bu dee seen jabar mayu leen jàmm, jàng leen laaya 34. kon jabar ji jàng laaya 19 ci benn néeg, jëkkër ji tamit jàng laaya 34 ci beneen néeg. kenn ku ci nekk na xalaat ci laaya bi. loolu mooy sakina.